asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu ku nekk turam ak santam comme ni nga ko ci faral di def bi mbas bi démarré ba léegi ci réew mi ak ci àdduna bi di waxtaan ak yéen li nga xamante ne moom moo xew ci réew mi. li xew ci réew mi tey nag ci mbirum économie la ñuy waxtaan maanaam Sénégal ban économie la war a am fu ñu nekk nii ci mbas mi bu ñu génnee ci mbas mi est-ce que système bu ñuy defee économie war na ko mën a changer est-ce que war nañu gën a mën a concentrer wu ci économie locale bi développer ko defar production ba Sénégal ëllëg bu lii amee ci àdduna du nekk ci njàqare loolu nag bu ñu koy wax balaa ñuy dem ci loolu dañuy rappeler nit ñi que feebar bi mu ngi continuer di law di reyaate tey ñu ngi toll pratiquement 52 personnes xamante ne la jàkk nañ seen bakkan bi mbas bi commencé peut-être bi Sénégal déconfinement def nañ ko waaye feebar baa ngi continuer di law Sénégal bokk na ci ñetti réew Afrique yu gën a am contaminé loolu il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax ndax nit ñi bu ñu fekkee ne feebar nañu duñu mun liggéey bu ñu liggéeyul économie du am moo tax dañu war nañu mën a xoolaat bu baax mesure barrières yi bi médecin di digle ñoom ba léegi ñu ngi commencé liggéey ci loolu di ci waxtaan moo tax ñun askan ni war nañ ci bàyyi xel bi loolu parce que suñu kaaraange la aar suñu bopp aar suñu njaboot aar suñu réew aar adduna bi parce que virus bi mu ngi partout à travers le monde am nay réew yu commencé xeex virus bi bu baax a baax war nañu bàyyi xel ci loolu baax lu moo tax tey ñu am mbégte di dalal fii ci suñuy studio iRadio ITV synchronisé di Mbaye Sylla Khouma consultant la dafay liggéey surtout ci petites et moyennes entreprises mbirum économie bi xamante ne réel parce que économie am na bi nga xamante ne ay chiffres yu bëri waaye nit ñi nu ñu koy dundee ci terrain bi boobu mu ëpp solo bu weesoo loolu ñu tamit dalal Ibrahima Guèye moom dafa génne Sorbonne économiste la tamit te mu ngi liggéey ministère de la petite enfance c'est ça non. de la femme de la famille du genre et de la protection des enfants. xam nga loolu am na solo parce que bu ñu waxee xale moom mooy ëllëg réew te xale bu leen toppatoo ñu mën a defar économie bu baax ñu leen nuyu di leen sant. Mbaye Sylla Khouma tey gis nañu une journal Le Soleil journal gouvernemental ñu titré les PME en détresse te déggoon nañu temps yii passé kii di monsieur Djibira nekk directeur ADPME nee na 40% des PME sénégalaises ont des difficultés loolu bu ñu ko jàngatee léegi ci économie Sénégal lan la ñuy mën a ban njeexital la ñu mën a wax maanaam feebar indi na ko ci économie réelle bi. feebar bi indi na ko ñëw na ci économie réelle nu ko journal bi waxee Soleil. loolu en fait daanaka du mbett lu ñu xayma woon la xamoon ne mbas bi mu ñëwee guléet ci àdduna mbas am ñu ne dañuy arrêter économie musul am. dañuy arrêter économie mooy arrêter dem arrêter dikk arrêter avion arrêter oto ñëpp toog seen kër. xam nga économie réelle moom bu ñu koy wax mooy jaay ak jënd joxalante la diggante kiy defar ak ki jënd parce que économie en fait entreprise la ak ménage entreprise mooy defar def ci marché bi ménage ñëw jënd joxe xaalis mu dem ci entreprise bi fay ay liggéeykatam fay ay charge am fay ay taxe am lu mu desee mu def ko ci épargne loo xam ne da koy denc pour mën a peut-être bu ëllëgee mën a rebondir loolu nag bu ñëwee ba nga xam ne joxalante amatul lu muy indi mooy daanaka nërmeel parce que économie bu fekkee ne ñaari pàcc la ñaari bànqaas yi muy ñiy joxe offre ak ñiy jënd demande bu ñaar yi nërmeeloo jafe-jafe ñëw na. te nag mbas mi lu mu indi mooy ñiy joxeetuñu. ñii jëndatuñu ndax joxalante bi war a am pour ñu mën a tase benn place loolu amatul ñi war a dem ci restaurant yi dematuñ ci ñi war a dugg ci avion yi duggutuñ ci ñi war a dem ci marché di jënd dematuñ fa loolu lu muy indi mooy mu taxaw loolu nag fi nekk nii bu ko defee mu def weer ñaari weer ñetti weer coono ñëw moo tax léegi bi ma gisee bi ñuy dugg ñu xool journal Soleil bi bind. que PME yi nga xam ne daanaka mooy tissu économique bi ñu ngi ci diggante dund ak dee parce que détresse mooy yaa ngi bëgg a naax saay bu ko Soleil titré Soleil nag kenn mënu ko jiiñ ne dafa contre nguur gi bu ko Soleil bindee rek mooy kon daanaka kon fi nekk ni jafe-jafe ñëw na
beneen bi mooy bi may dugg damaa xool am na seen benn nattaango bu mag boo xam ne nii moom du bind mais day dessiner mais bu dessiner daanaka livre la. Odia léegi li muy wane dafa wane président Macky Sall mu sukk benn oom téye bopp bi waaye ki ne ci langue gi daal ne lii mu defu ko pour Floyd de xam nga Floyd mooy américain bu ñuy manifestation dañuy sukk benn oom. mi ngi sukk oom téye bopp bi waa ji ne non sukkul pour Floyd dafa sukk jaaxle parce que boo xoolee ci li ko wër ñi ngi war a joxe dund bi ci àll bi dund bi demul. ñi war a effectivement liggéey ci entreprise liggéeyuñu loolu nag bu fekkee da ngaa jabootee am réew toll foofu jaaxle ñëw na parce que effectivement nag fi nekk nii situation bi compliqué na. waaw compliqué na. Ibrahima bu réew toll noonu ni jaaxle am. yan motuwaay la ñu war a jël. maa ngi lay gërëm Alassane ci teew bi ma teew fii di nuyu sama naataango xuma te li mu wax kenn mënu ci teggi dara dafa wax nag ci kuréel yi sàkk koom-koom moom la tubaab di wax entreprise. xam nga ñooñu bu ñu amee jafe-jafe ki leen jaboote jafe-jafe mooy gën a mag parce que moom mooy war a indi ay mbir yu leen di aar li ñuy wax solution moom moo koy trouver loolu la ñuy wax état moom moo war a indi ay solution li mu wax kenn mënu ci teg dara li ma ci mën a yokk rek mooy ne mbas mi wax na ko dafay lu bees mbas ci boppam du lu bees mais bii dafay lu bees ci doxalinam ak ni muy gaawe lawe suñu réew yi ak réewu àddina bi yépp li ñu am pour faagaagal ko mooy ñu bañ law bi di dem law nag boo bañee mu dem da ngay fexe ba ku nekk toog fi nga toog ku nekk nag bu toogee fi mu toog mooy li sëriñ Xuma wax mooy ne dina indi jafe-jafe mooy ne li ñuy wax dem beeg dikkalante bi day taxaw li nga xam ne mooy indi koom-koom mooy kuréelu koom-koom yi dañuy am jafe-jafe parce que kenn liggéeyatul ku nekk yaa nga sa kër donc jafe-jafe yooyu yépp nag dafay ñëw ci ki nga xam ne moo jaboote ñépp mooy état bi lekk rek ñu xaw cee war a jàpp rek ne loolu suñu boroom jagaleel ko Sénégal yépp dëkk yi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole sax ñoo ñu gën a sonn ci mbir mi état bi nag jël na ay mesures li ñuy wax d'ordre fiscal xaw ma sax nuñ koy traduire ci wolof yenn saa yi dina jafe ay yenn concept yi ñu koy indi ci wolof xam naa suñu boroom xam-xam yi ñu mel ni Massamba Gueye ñooñu war nañ ci mun a ak Sakhir Thiam war nañ ci mun a jàppale. maanaam l'impôt bi. fiscalité sax du l'impôt bi. impôt bi benn partie fiscalité la. impôt bi mooy li ñuy kii fiscalité bi dafa xaw a global. taxe yi la impôt bi la li entreprise yi di fay la dafa xaw a yaatu. moo gën a yaatu impôt. mais ci wax nga ko. mooy koppar yi doon dem ci gafa réew mi. voilà yi def ci gafa réew mi. koppar yi doon dem ci gafa réew mi. voilà waaw dafay wàññeeku. waaw ah tukulóor baa ngi may bëgg gën a dégg wolof. damay jàng rek xaw naa dégg waar. mais loolu nag bu amee mooy ne réew mu nekk yaa ngi seet noo ci génnee waaye ma yaakaar ne mbas mi dafa. ñu jox jàngat bu daf ñu war a joxe jàngat bu bees mooy li ñuy wax crise mooy jafe-jafe yi daan am ci koom-koom ci biir koom gi la daan jóge li tubaab di wax dérèglement moo ko daan indi donc dérèglement système bi moo daan indi mu am crise mu am jafe-jafe mais bii nag dafa nekk waa ju jóge fële ne cëpp ci biir réew mi ci biir dëkk bi ci biir adduna bi fexe ba nit ñëpp féewaloo taxawloo économie taxawloo yëpp donc loo xamee ne lu jóge feneen la ñëw ci biir système bi arrêté système bi la loolu mooy lu bees donc mooy ne mën nañ ko jàppe sax ni ñu bëri daan waxee ne au 19e siècle ñu ne woon révolution industrielle mais bii itam
mën nañu wax ne révolution Covid la parce que ni mu doxalee dafay changer xalaat bi ñuy xalaatee sax li ñuy doxalee koom-koom. dafay dañ koy wax dëkk yi mais nga may ma tuuti rek. ma wax li ñu doon wax mondialisation mooy ne dëkk yi dañu waxoon ne dañuy dajaloo dëkk àdduna bi yëpp nekk benn village mais loolu mbas mii bi mu ñëwee dafa def ba nga xam ne nit ñi dañuy delloo si seen xel ci xalaat yooyu ku ci nekk réflexe bi nga jëkk am mooy nga jéem a aar sa bopp mooy individualisme waaye xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. loolu tam am na pàcc bu am solo bu ñu ci war a wax. waaw jàngat bu ñu mën am ci mbas mi. est-ce que dafa wone ñun dañoo préparé wul. c'est-à-dire que boo ñëwee ci ab réew mbas ñëw. taxawal lépp économie bi nërmeelu dafa mel ni ñun amuñu woon économie bopp sax defuñu benn production bi xamante ne dina tax bu yii amee ñu mën a résister. loolu effectivement mooy question centrale bi en fait xam nga bi ñuy bind PSE ñi ko xalaat dafa mel dañoo xamoon ne lii day ñëw parce que ci li ñu ko tegoon mooy ne sunu Sénégal gi économie bi dafa joy ni mu tëddee baaxul li mu tëddee baaxul lu tax parce que booy xool économie bi li nga xam ne moom la ñuy wooyee li réew mi am ci koom. mu jóge ci mbay mi napp gi càmm gi ñu koy primaire secondaire mooy entreprise yi liggéey mu jóge ci ñuy gas ci suuf donc ressources extractives yi bâtiment bi muy secondaire ak li ñuy woowee service mooy li ñu nekk nii téléphone yi banques yi assurance commerce bi ñu xoolee dañu ne nu Sénégal bindoo lii bu continuer nii mun na jur leneen boobu mbas amul ñu tuddee ko transformation de l'économie mooy bu fekkee ne ñu jokk ci mbay napp ak càmm boo jëlee téeméer bu nekk juróom-benn fukk ak juróom lañu te mbay napp ak càmm ci koomu réew mi di contribuer uniquement pour 13% déséquilibre boobu amul effectivement mujj ndax lu réew mi dox ñooñu nekk ci càmm gi napp gi ak mbay mi duñ ko yëg. parce que du seen secteur moo tiré croissance bi lu ñuy wax croissance extravertie mooy da ngay liggéeyal daanaka sàmba àllar nga lu ñuy wax sàmba àllar mooy loo liggéey jox ñeneen ñi fàtte sa bopp loolu bi ñu ñëwee ñoom gis nañ loolu ne lii kat il faut ñu changer ko donc il faut ñu fexe ba li nga xam ne nii mooy économie bi gën a répartir entre secteur secondaire ak secteur primaire parce que foofu la Sénégalais yi nekk waaw secteur tertiaire bi ñu ko contrôler li ñu ci gën a bari bitim réew la nekk ñu ne nag kon nañu gaaw def ko ci gaaw boobu nag ak réaliser ko bi je pense que foofu la affaire bi taxawee parce que réew bu fekkee ne comme réewu Sénégal daanaka li ngay lekk lépp da nga koy jëgaani ceeb xam nga bu ñu toogee ba heure bii boo xoolee statistique yi passé 200 milliards ak juróom-ñetti milliards ñu jëndee ko ceeb 100 milliards yu topp ñetti milliards wala juróom-ñett ñu jënd ko diwlin 100 milliards lu topp ñu jënd ko blé li ñuy defaree mburu boo koy xool bi ci biir da nga naan mais ñun xam lu ñu dal quand même parce que loolu ñuy jox bitim réew lu ñu war a mën a defar fii la lekk ko jéggaani lekk moom ku koy def yaa ngi ci difficulté boo xam ne bi day ñëw ëllëg loolu kon gisoon nañ ko jéggaani li ngay fajoo moo ñu dal mooy lu ñuy jënd lu ñuy fajoo day jóge bitim réew mbas mi moo ñëw wane nekk Sénégal ndekete amuñu comprimé wu ñuy defar parce que ñi ko doon defar akas néew tëj nañu donc loolu daanaka xamoon nañu nekk économie bi mu tëddee baaxul maintenant li ñu ci waroon a liggéey peut-être ci liggéey bu gaaw pour jubbanti ko am na ci ay jéego mais dafa des. mais foofu la ñëpp di laajte. waaw c'est-à-dire que ñoom ñëw nañu daf nañu PSE gis nañu war nañu changer en profondeur l'économie waaye gis nañu ay investissement yi ñuy def est-ce que investissement yi waruloon dem ci production agricole. maanaam boo jëlee ay milliards daf ko ci terre baa ngi taxaw ba léegi. dox ay milliards la dugal def ay grande infrastructure ay milliards la dugal fekk yow amoo dara sa biir. mi ngi noonu wax nga wax ji mooy en fait xam nga bu ñu nee dama doon wax ak gars yi ñu naan ma non waa Sénégal la dette est soutenable ma ne waa mais loolu dette de soutenabilité de la dette loolu en fait ay wax yi intellectuel la parce que bu fekkee ne yow da nga nekk ci kër ñëpp gis na sa mur bi daanu na mënoo ko defar nga ne waaw mais
mën na ma fay samay bor nañ laa waa mais même bu fekkee mën ngaa fay say bor yow sa mur baa ngi daanu ni mënoo ko defar kay kon bu mën a fay say bor lu muy jariñ donc investissement yooyu nga wax fi mu waroon a dem dafa demul bu demoon fi mu waroon dem bu lii dalee suñu kaw choc bi peut-être que dinañ ko mën a amortir parce que dëgg-dëgg ay la yëwen bu ñu commencé woon xam ne war nañoo bàyyi jëggaani lekk war nañoo bàyyi jëggaani ay garab yi ñuy fajoo ci ñeenti at war nañ ko mën a def loolu nag lu tax amul dafa laaj léeg-léeg booy liggéey dara nag nga taxaw saytu mais taxaw saytu bu fekkee da nga koy def daanaka li ngay def da nga koy wax pour mu neexal sa bopp parce que man damay dégg ki yor PSE ministre bi Kanté yow benn jour daal ne PSE atteindre na objectif yi yëpp ba dépassé ko sax xam nga loolu mi ngi wax ak boppam. loolu nag li français wax mi ngi tàgg boppam loolu daanaka amul njariñ bàyyil ñi nga xam ne ñoo koy seqee yu ñu tàgg la mais def lu mel noonu ba tàgg sa bopp problème lay indi PSE bi li mu indi rek li mu wane mooy dafa ñu mettre à nu lu ñu doon làq dafa feeñ autosuffisance riz amul PSE wane na ne amul autosuffisance ci yeneen fànn yi amul wane na que suñu économie en fait dafa dépendre entièrement de l'extérieur li ñuy jënd lépp day jóge bitim réew jënd bitim réew moom mooy maa ngi enrichir bitim réew. maanaam Sénégal sukk la daal sukk bu mag. nërmeelu na parce que en fait li ko nërmeel mooy suñu économie dafa dépendre ci ñu doon jënd lépp bitim réew commerçant yi li ñuy jënd lépp mu jóge bitim réew donc amatuñu lu ñu jaay ñu taxaw sunu mbokk ñu ne ci àll bi ñu leen di woowee émigré doon yónnee xaalis bu takku parce que loolu aussi booy xool balance des paiements boo ko gisee mu xaw a tànnee tuuti c'est parce que dañuy jot 1200 milliards des immigrés. te ñun taxaw nañu. taxaw nañu laam naa ku may laaj keroog ne ko mais envoi immigré fi mu toll mu ne moto 50% fi doon ñëw ma ne ko lan mun ma jegewu ko donc loolu coono la donc li président sukk tee ba bi Odia wane ko jot na sukk jot na parce que coono ñëw na fi mu nekk nii. est-ce que Ibrahima jarut ñu commencer déjà fi ñu nekk nii. xool yan solution la ñuy indi ci jafe-jafe yooyu parce que PME yi bu waxee. xëy na PME ngand na waaye boo xool TPE les très petites entreprises. xamante ne maire bi nekk ci koñ bi mooy jaay caaf mooy jaay cere mooy jaay xëy na lu benn café ak bien benn ndekki pour du mu téye jaboot ji. bu fekkee ne nit ñi yoratuñu koppar bu ñu ko jëndee du mën a jaay bu jaayul xiif téye ko problème téye ko yan matuwaay la ñuy war a jël instant bi ñu toll nii balaa ñuy xaar te génn Covid bi réfléchir ci solution yi parce que bu ñu réfléchirul laata ñu génn ci Covid bi ñu war a réfléchiral xëy na ñoom dee nañu déjà. ok Alassane li nga wax dafa am solo mooy ne dëgg la kuréelu koom yi ñuy wax petite et moyenne entreprise ñu am solo lañu mais boo xoolee Sénégal te noonu la Afrique bindoo mooy juróom-ñetti fukk boo jëlee téeméer juróom-ñetti fukk yëpp ci li ñuy wax informel la ñu nekk ñooñu ngay wax très petites entreprises ak industrie foofu lañ ne ñooñu nag ñi ci gën a bëri dinaa ci sawar lool wax ci parce que man ministère bi ma jógee dañu ne ministère de la femme et de la famille donc dafa nekk secteur boo xamee ne li ñuy wax xeex ndóol ak xeex jafe-jafe jigéen ñeek ndaw ñi fa la ko état bi di jaarale te ñu am ay jafe-jafe lool te mbas mi feeñal jafe-jafe yooyu feeñal ko loolu nag du lu Sénégal rek soso aajo de réew àdduna bi yépp la parce que mbas mi aussi bu ñu réere mbir ne dëkk yi ñu ëpp doole ñoom la gën a loofal fi mu nekk nii boo waxee États-Unis boo waxee Europe bien que man am na ci ay jotaay yu ma ko wax sax ne ci mbirum docteur mbirum santé xam naa ñooñuy gën a am ay jafe-jafe li feeñ sax wane na ko waaye ci mbirum koom tiituma trop ci seen ëllëg parce que États-Unis fan yi sax am na lu ci am lu feeñ xam nga li ñuy wax taux de chômage
mooy nit ñi nga xamee ne amatuñu liggéey. mu ngi wàññeeku. dafa yéegoon. mais léegi mu ngi wàññeeku. waaw mais xam problème bi mooy constat bi def nañ ko. voilà constat bi non solution ca laa ñëw xam nga lu tax ma ne aw ma tiitaange trop ci seen ëllëg ak ñoom union ak nu mu tuddati dëkku union européenne yi. parce que ñoom li ñuy wax seen économie dañu am maîtrise bi. États-Unis bu ñu nee Donald Trump joxe na ay dollars daf ko mën parce que moom moneem li ñuy wax xaalisam moom moo koy defar da ciy defar ba mu neex ko yoonam nekk yoonu kenn nekku ci ñun nag amuñu loolu Union européenne ak Banque européenne ñoom tam dañu am loolu donc seen économie mu jógaat du am jafe-jafe trop boo xoolee bu baax ñun dañuy yaakaar ci aide au développement dañu yaakaar ci ñoom donc léegi day poser sax problème mu indépendance monétaire suñu xaalis ñu war ko mën a absolument doxalal suñu bopp mais li ma ci bëgg a wax rek mooy ne am na nu mu tuddati chancelier allemand bi xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof boobu nag defe naa dooma ci sax dimbali parce que xamoo ko. waaw ki jiitu Allemagne. ki jiitu Allemagne président bi la. chancelier bi. chancelier bi waaw. mooy genre premier ministre. mooy genre premier ministre Allemagne. léegi mu ne li ñuy wax état nation mooy wax ay Sénégal ay Mali yooyu amul avenir te ma ànd ci ak moom mu ne parce que crise bi buñ ko bëggee saafaraal dañuy dem ci ay kuréel yoo xam ne yi nga xam ne mooy Union européenne mooy CEDEAO mooy CEMAC pour mën a boole suñuy xalaat boole suñuy am boole suñuy koom-koom pour mën cee génn Union européenne xam nga ñoom ñaata lañu la leen banque européenne di lëwel juróom-ñetti junni ak téeméeri milliards de dollars kooku xam nga foo ko def buntu feeñ léegi te ñoom dafa am période boo xam ne duñu fay te ñu ngi rembourser sur 30 ans. waaw fii am nga BCEAO. lu tax am naa BCEAO mais BCEAO amul moyens yi Union européenne am kii nu mu tuddati banque européenne mooy defar xaalisam xam nga amul limite fii nag banque centrale banque bii ñu am ñun mu ëmb dëkku UEMOA yi xam nga ne dañu lëkkaloog euro dañu lëkkaloog France. bien mais est-ce que justement crise bi wonewul que instant crise bi wane na moom lan laa wax war defar seen monnaie bopp. voilà bañ a di dépendre euro. loolu laa wax ma ne te UEMOA sax dafa xaw a tuuti comme kuréel CEDEAO ci boppam moo war a am monnaie bu dëgër xam na nag dina jafe parce que monnaie dafa xaw a technique am na ay matukaay yoo xam ne war nga ko jël balaa nga ci soobu. jafe na. waaw bi mais dama bëgg wax rek bu ñu ko defee. Afrique war na mun defar parce que gënuñu xarañ africain yi. gënuñu xarañ. waaw mais dañ ñoo jëkk a jóg. waaw ñu jóg ñun. xam nga waa jóg bi mooy. loolu c'est toute la difficulté. xam nga koo nekk ndool ngeen di bëre muy làmbi golo. mu jëg laa taxaw dina jafe nga daaneel ko. waaw boo taxawee rek daan. voilà boo taxawee nag mën a bëreek moom léegi nag ñu ngi ci tànk yu jóg taxaw mën a bëreek ñoom waaye bëre boobu yëpp nag day fekk ne ñu xam ne adduna bi kenn mënul demal sa bopp mbas mi wane na ne li ñuy wax mondialisation ak globalisation loolu yëpp remettre na ko en cause. waaw mais bu ñu xoolee question de fond bi est-ce que day wone dañoo yàgg nelaw ñun dañu waroon def war ko def bu yàgg defuñu ko nelaw ba liy fekk ñu fii. waaw mais am na est-ce que loolu dafa wone Afrique de façon globale dafa am échec sur le plan économique sur le plan culturel sur le plan agricole et sur le plan de leadership. man du ma waxee ni nga waxee. damay poser question rek. donc ngay poser question mais question yi nga poser du ma jàll ci sens boobu. constat yaa ngi fii. waaw constat yi d'accord am na jafe-jafe am na échec ak am na jafe-jafe y a une marge. am na nuance. nga am na tour daal. waaw y a du tour dara. waaw am na dara am na jafe-jafe ak am na échec y a une marge ça veut dire que am nañu ay jafe-jafe ñu ngi ci taxaw Serigne Xuma wax na ne Sénégal bi mu ñëwee gis nañu ne koom-koomam
dafa wekku ci lu bëri li ñuy wax commerce extérieur sur l'extérieur mais am na lu mu wax loo xam ne man ànduma ci parce que dañu ne dafa ne ñun mooy lu ñuy wax souvent man croissance bi dafa extraverti mooy suñu koom day dellu extérieur. ci gafa extérieur ci gafa ga extérieur. mais ànduma ci trop. lu tax damay jël benn exemple rek foo xam ne nekk naa fa xam nga ne nekk naa Sonatel lu yàgg Sonatel kenn réerewul mbir ne ci kuréel yi taxaw ci Afrique de l'Ouest yi fi gën a ji fi gën a ñoŋ la. Sonatel bu defee bénéfice ba ñuy def distribuer dividende 54% yi laa téeméer ak ñeent yi Sénégal lay des parce que France Télécom 42% juróom ñeent fukk ak ñaar la am ci téeméer boo jot ci capital bi donc loolu la ciy am li ci des yëpp day des ci Sénégal donc foofu bu ma jëlee rek exemple boobu ne koom ba fay jógee li ci ëpp Sénégal lay des wax na dëgg nag am na ay entreprises yoo xamee ne ñoom li ñuy am fii yëpp dañ koy delloo nit nag du ñëw liggéey fenn ne duma ci am dara ay relation nu mu tuddati jokkalante ci biir àdduna bi moo demee noonu mais rek may bëgg a wax ne foofu laay daanele dafa wax lu am solo ci entreprise yi nërmeel nañu ñi nga xam ñi nga wax te ñu gën cee am solo pour man mooy ñi nga xam ne mooy ñi gën a tuuti ci entreprise yi te ñooñu li ci ëpp boo jëlee téeméer juróom-ñeent fukk yi ay jigéen lañu te ma yaakaar ne am réew booy xeex ndóol boo dooleelee jigéen ñi dooleel nga njaboot gi boo dooleelee njaboot gi defe naa xeex bi dina gën a yomb ñooñu nag fi mu nekk l'état du Sénégal jaarale ko ci ministère de la femme am na ay matuwaay yu ñu jël pour dimbali leen parce que boo leen dimbaliwul du dem te ñooñu bu ñu demul ak solution boo munti jël ci yu mag yi ndóol gi dina nekk ci njaboot gi te defe naa mbir mi dafa nekk ñaari mbir xeex mbiru kër docteur ak ñoŋal dund gi boo xeexee mbiru kër docteur mooy ne nit ñi ku nekk na toog sa kër économie bi day taxaw boo donc da nga war a am ay matuwaay yoo jël ba nga xam ne dundin gi dafay ñoŋ nga ñi nga xam ne ñoom ñooy indi koom nga xaw leen jàppale ci seen ay jafe-jafe. waaw ci kanametu daañ ñëw ci mbirum ndóol bi nu muy def ci réew mi surtout ci jigéen ñi ak surtout naka la ñuy war a jàppale TPE yi pour ñu génn ci ñu def benn page publicitaire balaa ñu ñëwaat. Publicité sur iRadio. yéen ndawi Sénégal suñu réew tey la gën a soxla ay ndawam ngir xeex jàngoro ji ñuy wax coronavirus ba tax na ginnaaw bi ñu leen gërëmee bu baax sant leen ci seen taxawaay ngir faagaagal jàngoro ji dañu ñëwaat tey ngir gën leen a ñaax pour ñu gën a dëgëral taxawaay bi ngir jëlee fi jàngoro jii di ñu wax coronavirus njëkkee ko ci digle yi nga xamante ne kër docteur digle na ko waaye lépp ñu def ko ci yar ak teggin ndax nag coronavirus kat bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw nañu respecté waxtu yi nga xamante ne ni moom nañu indi ngir couvre-feu bi respecté solu masque bi waaye itam gàttal suñu tànk ndax bu ñu bëggee dakkal xuus gi nga xamante ni jàngoro bi mu ngi koy xuus bu baax ci askan bi dañoo war a gàttal suñu tànk gàttal suñu dem ak dikk ndax nag jàngoro coronavirus ñun ñoo ko mën a xeexal suñu bopp ndax ñun ñoo ëpp ci askan bi ñun ndaw ñi ñu ngi leen di ñaan ñu respecté li nga xamante ne ni moom la fi autorité yi teg pour faagaagal jàngoro ji ñuy wax coronavirus moo tax ñu ngi leen di ñaan ñu boole xel yi boole xalaat yi ngir faagaagal jàngoroy coronavirus fii ci suñu réew di Sénégal. corona bi na fi yam sama wareef mooy dog buumu corona bi.
ganu xibaar yi. salaamaaleykum mbokk yi yéen a ngi ñëwaat ci seen studio iRadio ITV ñu ngi dalal kii di Ibrahima Gueye économiste dalal tamit Mbaye Sylla Khouma di consultant di tamit xam màcc ci mbirum PME PMI Mbaye Sylla Khouma nee nañu maanaam ndóol bi ngi commencé di xëy na di am jafe-jafe ci réew mi. te danañ sur le plan mondial FMI ak Banque mondiale nee nañu mbas mi dinañ lu mot 23 millions de chômeurs à travers le monde. fii déjà liggéey amagul woon fii. bu loolu dalee ci monde bi ñu amul doole mënatuñ dara ñun fu ñu jëm. fi ñu jëm moom daanaka ñu ngi ci guddi gu bët setul boo bëggee dégg dëgg rek parce que bi ndóol bi commencé bi mu amee ba daw lu mat weer dafa am benn cabinet bu mag bu ñuy tuddee Ernst & Young dañoo nekk ci wàllu lu ñuy wax prospective daanaka mooy gisaane tubaab. mooy xalaat lu war a ñëw. ñu ne mbas mi daal bu ñu ko xoolee dee gi dina bari Europe Afrique nag dina sooxee côté liggéey ak économie chômage bi fi lay am donc ñii dee Europe ñii ñàkk liggéey Afrique loolu ñu ko génnee mi-mars ma gëstu affaire bi nag man ñi may topp ci Facebook xam nañ ne que depuis le début défenseur laa woon ne Afrique Sénégal ak Afrique. du ñu am hécatombe li ñu yaakaaroon parce que généralement bu ma see am mbas niw yi dañ leen di foree Afrique ñu ngi doog a am mbas ba xam ne ni niw yi ñu leen di foree Europe ak Amérique musul am ma ne bu ñu caaxaane économie bi. foofu laay waxee parce que bu ñu motulee. waaw mun nañu bañ am néew ci mbirum santé bi. waa am néew ci xiif fa lañ jëm nag bu ñu deful nag parce que en fait booy wax aussi il faut nga wax li nga xam ne ni mooy. li mën a am pas yi la neex rek fi mu nekk nii xam nga ñu ngi jënd ceeb bitim réew wóorul ne ñi yor ceeb bitim réew dinañ ko ne di ko jaay waaw parce que bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk li nga daqee kéwél mu dem ci àll bi da ngay dax mu dugg ci kër gi donc muy Thaïlande muy Inde muy pays yi nga xam ne ñoo doon exporter seen ceeb bu ñu defoon ragal naa ne bu ci kanamee tuuti di nga yor sa xaalis doo am ceeb parce que amoo souveraineté alimentaire loolu nag je pense que réveil la bu sonné wane ne que Afrique en fait yàgg nañoo nelaw man nu ma ko xamee mooy c'est vrai que man économie maa ngi ko defee ci entreprise yi fi laa nekk j'ai fait l'entreprise et puis j'ai fait ci entreprise yi liggéey ñi lekk liggéey naa ci téléphonie mobile liggéey naa ci lu ma juróom-ñetti at ci àll bi donc monde entreprise moom la ma ko xam moom tuuti waaw naa wax na tuuti naa xam naa ko tuuti daal waaw mën naa cee wax monde boobu ñi muy seqal mooy ñi nga xam ne nii mooy ñi dem di jënd donc diggante jaay ak jënd bu ñu dawalee tuuti rek bu ma yërloo mën naa ci am xalaat ma ne lii du dem parce que en fait bu fekkee da nga nar a dépendre ci jënd bitim réew pour lekk da nga nar a dépendre ci jënd bitim réew pour faju yaa ngi en danger souveraineté alimentaire boobu lu ñu war a jublu la fexe na ba li nga xam ne nii ñu ngi koy lekk ci réew mi ñu koy béyee ci réew mi loolu mooy li nga xam ne nii moo ñu mën a jëmlee kanam ëllëg. parce que ñu bari ñu xalaat ñu ne Covid bi am na. waaw fu mu amee nii tembe ñu ngi nii est-ce que instant bu ñu toll nii. am na solution ñu commencé gum def ci loolu maanaam est-ce que dem nañ ci àll bi defar emblavé terre yi jël ay li xam ne Israël liggéeyoon na ci bu xamante buñ ko jiyee 3 mois ñu mun a récolter au cas où problème bi nga bu amee ñu am fu ñu lekk. voilà loolu en fait xam nga crise nag bu amee bu mel nii mënoo ne ci diggante ñeenti weer di nga def solution di ko régler mais man ngaa samp jéego yi ñu xam ne kii am na fu mu jëm man wàllu àll yéwén ci wàllu mbay mi moom am naa ci tuuti njaqare. mais est-ce que sentir nga jéego. sentir moo tax ma am njaqare tuuti parce que xam nga dafa am loo xam ne bu ñu fa tolloo dañuy war a wàññi slogan yi wàññi wax ju neex ji. te xool li nga xam ne dëgg ma ñu indi njariñ ñu wax ko. xool li nga xam ne ni moom lañu yaakaar ne ñoom man ñu jox leen parce que oto nag bu xasee ngiro dëgg bul xool ki nga xam ne nii mooy sa xarit wala ki nga xam ne moo la neex xoolal ki nga xam ne mooy chauffeur bi nga xam ne bu duggee na génne oto bi ci ngiro bi toll nañ foofu xam ne mooy
nañuy xool ci ñun ñi nga xam ne ni yàlla yaakaar nañ ne ñun ci ñoom moo ñoo gën a xariñ ñu ne kaay ñu ànd nag parce que fi nekk ni jot na muy wàllu mbay mi nee nañu fexe lépp li ñu mën def ko pour dootuñ jënd ceeb mën na nekk mais pour mu mën a nekk nag nañu wax ak béykat yi dëggantaan bañ a wax ak béykat yi nekk diggante Café de Rome ak Élysée. mooy intermédiaire yi ak intermédiaire yi waaye ñoo les grands producteurs xaw ma. waaw nañu jox jiw bi. mooy ñoo di toog ci restaurant bi. waaw voilà parce que ñu bari ñu ngi leen am ay bon jiwu. naan café de Rome. nekk dëgg la ñoom sax ñoo ko seen bopp. toog foofu Cissé Lo moo ne ñuy jox jiw yi intrant yi ñu ngi fii Café de Rome. amuñu benn tool. waaw amuñu tool seen tool bu nekkee bi nga diggante Café de Rome ak Kayser tool boobu yaatuwul. donc nañu fexe mbay mi ñu dem parce que man loolu laa njëkk a jàng en fait lii mbay réew bu amee suuf am naaj am ndox bu jéggaanee lekk yaa fus la. musiba la sax musiba la réew bu amee ndox am suuf am naaj parce que agriculture loolu la ñett yooyu la nga am ndox nga am suuf nga am naaj. béykat sax buy taw ji naaj di taw ji naaj léegi béykat ree parce que effectivement buy taw ji naaj rek immédiatement mi day jóg loolu réew mu ko am boo jéggaanee lekk mais affaire yaa fus la war nañoo yeewu fi mu nekk nii je pense que yeewu jot na ñu xam ne nag bu ñu def li ñu war a def fi ñuy am jég ëllëg mooy nekk ci jafe-jafe yoo xam ne nii xiif day am te bu xiif amee li ci mën a jur nag loolu beneen affaire la. nee nañu mbay mi ndox la soxla. déjà hivernage bi commencé na installé wu ci yenn région du sud yi taw yi commencé na te am na ay prévisions météorologiques naan 2020 bi année pluvieuse lay doon mais est-ce que mu fi ñu toll ni tembe yaakaar nga ne war nañu mun nekk ci tool yi commencé liggéey état bi commencé di defar ay surface aménagée pour nañu mën a liggéey xale yi nekk ndakaaru fii nekk ci saret mbaam yi ak saret fas yi di wër ndakaaru war a mun delluwaat ci tool yi béy réew mi suba bu jafe-jafe amee ñu xam ne am nañu ceeb am nañu dugub am nañu maïs mboq am nañu leneen bi xamante ne bu problème amee mën nañu togg loolu añee ko. xam nga Alassane di wax mel ni ci situation bu normal nga nekk dafa xaw a doy waar parce que mbes mi ñëpp gis nañ ko xam nañu ne am na ay jafe-jafe yu mu indi ci dëkk yi ni ñuy doxale dëkk yëpp la nag du Sénégal rek ñëpp. ça veut dire que. ni nga daan defee campagne agricole munoo ni ko démarrer amul kooku moom amul sax laam-laame mooy ne da nga am ay problème mbirum docteur am problème mbirum ñoñal dund gi donc koom-koom bi dafa jafe xam nga li ñuy wax kii Covid-19 bi dafa nekk loo xam ne kenn xamu ko ci àdduna. waaw mais bu la falee jox la réew. non déggul rek ma ñëw nga trouver solution la déggul rek pour nga trouver solution la. mais xam nga ne équation bu ñu ko posé chaque jour mu am variable bu bees jafe naa résoudre du dëgg ku nekk rek na nga jàppee sa bopp c'est-à-dire bu ne parce que kële moo fa nekk rek damay xalaat nu ma neexee rek da ngay xalaat wax na ko léegi lu mën a ne dafa am lu mën a ne li mën a ne nag mooy ñaari xeex yi ngay xeexandoo mu jafe lool. agriculture je parle du ma wax ci seen am na ñoo xam ne ñu xarañ lool boo leen fi invité woon ñu wax leen li ñuy def tooguñu di xool comme ay yaafus ñu am na lu ñuy def li am solo ba am solo mooy ne même dëgg la réew muy jéggaane li muy lekk day indi jafe-jafe. musiba la musiba la waaye luñ fi fekk la ñu ñëw président ñëw indi plan PSE ne damay xeex loolu wax na ko moom mii moo ko waxuma ko man mii moom moo ko wax mais li mu ci def ay jéego boobaak léegi mooy ne boo xoolee statistiques yi 80% on est à 80% d'autosuffisance en riz des na objectif la dara mënul jékki-jékki rek sotti mënul ne dañ fi nekk 60 ba léegi am ay politique agricole am ay doxalin am ay gouvernement yu fi jaar te loolu sottiwul donc ñu ngi ci tànk yi yéex na man sama xalaat sax man yéex na mën nañoo gën a gaaw
waaye lim am solo ba am solo man te li ma yaakaar mooy ne mbas mi mënuñu ci génn ak ay solution au niveau des États-nations li ñuy wax ay Sénégal ak ay yooyu mënul ne am na doole goo xam ne ab yàqu-yàqu gi tolloon na fu mu toll foo xam ne li ñuy wax ay solution yoo xam ne global rek moo ñu ci mën a génne. loolu nag ci biir kuréel gi ñuy wax UEMOA la ci biir kuréel gi ñuy wax CEDEAO la ci kuréel gi ñuy wax Union africaine la temps yii yëpp sax kuréel yooyu yëpp ñu ngi def ay jéego di waxtaan ak ay Banque mondiale ak FMI parce que ñooy suñu ay njaatige ci mbirum koom-koom ak koppar donc ñoom li ñu prévoir sax mooy 100 milliards de dollars yoo xam ne war nañ ko mun a def ci xeexu Covid bi fi may wax ak yow 55 milliards yi ñoŋ na am na 13 milliards yoo xamee ne FMI war na ko indi donc mu am loo xam ne war nañ ko wutiwaat ci 44 milliards donc nit ñaa ngi def ay jéego sur le plan global pour indi ay solution ci xeexum mbas mi. waaw mais dama la laaj mais est-ce que yaakaar nga ne suñu réew yi bu ñu nekkee indépendance ba léegi. mën nañu topp suñu adduna yëpp topp FMI ak Banque mondiale. mënul ne. FMI ban réew la développé ci adduna. Banque mondiale ban réew la développé ci adduna. est-ce que bu nañ topp suñu adduna yëpp FMI Banque mondiale la waroon ñu mun jël suñu matuwaay bopp. jël suñu indépendance souveraine monétaire defar suñu réew. lu tax xam nga mënuñ ko def. waaw loolu mooy li war. li war nañ ko def. waaw li war xam nga li war ak li nekk am na différence. naka la ñu mën a changer li nekk. voilà war li changer li nekk nag mooy dañu war a fexe ba am suñu moom suñu xaalis ci biir CEDEAO loolu lu jëkk la souveraineté monétaire moom dafa war a am d'abord dañu war a fexe ba ñun li ñuy lekk duñ ko jéggaani dina wàññi jafe-jafe yu bëri li mu wax ci balance des paiements balance commerciale par la suite balance des paiements loolu nag li koy indi mooy souveraineté monétaire mooy maanaam monétaire maa ngi jéggalu sax souveraineté alimentaire mooy ak monétaire sax mais souveraineté alimentaire sax mooy indi que li ngay lekk doo ko jéggaani mais xuma lu ñu confronté wu instant bi nii ñu bëri bind nañ ko. waaw Joseph Stiglitz te nekkoon FMI Banque mondiale dégg nga la grande désillusion. prix Nobel ba woone nekkoon prix Nobel de l'économie. ba woone Banque mondiale ak FMI mosuñoo développé réew. lan moo tax moom bi nekkoon ci biir Banque mondiale wax loolu bind ko. suñu réew continuer di yaakaar ci Banque mondiale ak FMI di dem jéggaani xaalis pour ñu lebal ñu pour ñu génn ci alors que ñun bu ñu gëmee suñu ba war nañu mën a génn. li nga wax nii dama koy dëggal xam nga bi ma nekkee APIX dama dem benn jour Malaisie bi ma ñëwee waxtaan ñoom ne leen waaw d'ailleurs ñun sax Banque mondiale dinañu def lii dinañu joxe lii sama interlocuteur bi nekkoon directeur général équivalent APIX Malaisie ak adjoint ne ma ndax xam nga réew bu Banque mondiale développé. ma commencé réfléchir bu ma waxee ma ne non ñu bàyyi may xool lu ma 5-10 minutes ñu ne ma xuma ma ne ñu ne ma bul sonn amul loolu 2002 la woon amul réew Banque mondiale def amul bu mu développé amul réew mooy développé boppam par mu am vision am njiit bu am vision am njiit bu am yërmande ci réew mi am njiit bu xam réew mi dëgg ci yan ponk lay doxee xam nga wax na ne situation bi nekk situation anormale la c'est vrai mais en fait li mu mettee ci ñun mooy dafa fekk ñu am économie fragile. préparé wuñu dara en fait xam nga bu fekkee ne fi nga wéeru dafa jooy mais da ngay yem ba daanu parce que fi nga wéeru dëgërul suñu économie fi mu wéeru woon moo dëgërul moo tax mbas mi ñu aggravé ko mais déjà la situation était très grave parce que dañoon importer lépp lu ñu dundee bu immigré yi nekkul woon ci àll bi di yónnee 1200 milliards. kon musiba am. te loolu ñi yore réew mi xam nañ ko ñu ngi fi quand même depuis 2012. tey sax problème am na parce que immigré ñoom fu ñu réew wu ñu liggéeyee. mbas bi daf la laal mëntuñu liggéey. mëntuñu yónnee lu tax parce que immigré yi lu ci gën a bari. te bu ñu yónneewul xiif am ci àll bi. xiif am na Ndakaaru gi.
y a des familles entières yoo xam ne yi seen dund yëpp xam nga économie. dañu gobar jaasi. gobar jaasi yi am na ñoo xam ne gobar jaasi bu metti sax man keroog am na benn xale boo xam naa ko chauffeur la et tout daf ma ne mais tonton man tey damaa jënd sachet biscuit yi moom laa jël daan am ndox tëdd du moom rek xam naa ne. donc loolu lu muy xelaat lu muy indi mooy état bi fi ne war na réfléchir sur lu sëñ Gueye wax le long terme parce que les grands ensembles moom la ñëpp bëgg mais loolu du suba. mais en attendant il faut que Sénégal dox. absolument mooy Sénégal fi mu nekk nii fi ñu toll nii il faut nguur gi ne bon qu'est-ce que lan laa war a def pour que nit ñi noyyi tuuti am tuuti dara seen poche. parce que bu ñu amul dara seen poche du dem parce que bu ñu amee dara seen poche ci li ñuy jënd bu ñu jëndee ci yow nga jënd fi ngay jëndee defar li ngay defar mën a jaayaat loolu nag fi mu nekk nii mooy li nga xam ne moom la état war a taxaw tout de suite mooy xam nga économie ñaari pàcc la offre demande ñiy jaay ñiy jënd bu yëpp nërmeeloo nag foofu nag la stratégie nag di amee solo parce que bi ñuy waxee solution yëpp dañoo wax yëpp mais seen document bi waxuñu informel soutien yëpp am na ci mais dañoo fàtte informel fi la ñu koy jëm a rattrapé mais boo xoolee réew mel ni Côte d'Ivoire ñoom dañu ne tàngami milliards c'est pour le secteur informel ñun fi mu nekk nii 200 milliards yi bi ma liiree keroog document bi diggante banquier yi ak ministère de l'économie def daanaka li ñuy wax usine à gaz mooy loo xam ne ni daanaka danaa na mi ngi nii mais mënoo cee jot fa lañ toll. man dégguma kenn ku ne ci 200 milliards yi jot naa ci dara. gisuma de. voilà beneen bi mooy état bi ne damay fay la dette intérieure dinaa ci fay tuuti parce que dette intérieure bi 900 milliards la. état dinaa ci fay 362 milliards. mais dette intérieure entreprise yi dafa yàgg ci banques yi de telle sorte que bu ko état jaarale ci banques yi te waxul banques yi bu leen jël lépp day surux. benn entreprise du jël dara. mag nañu nangu seen xaalis. dañuy jël seen xaalis banques yi du ma ne duñu ay mbokk mais duñu yooyu mbokk parce que banque du liggéey xaalisam. banque am na ñu xalaat réew mi bu fekkoon ne bëgg na joxe signal fort. waaw train de vie de l'état bu ñu waxoon ko mën a wàññi. ba normalement ba ne. kat yu bëri ministre yu bëri. fii réew mi fi ñu toll instant bi nii. ba moom sax 15 ministres. yu xam nga xarañ lay doon fa laa jëmoon doy na sëkk. fa laa jëmoon xam nga temps yi yaa ngi dégg ñuy am ay nomination ay nit yu ñuy nommé. ci yenn postes yi yenn salaires yi réew day am fu mu bu fa tolloo ñi ko gis dañu war a joxe exemple mooy maa ngi naa takk sama biir parce que fi nu jëm métti na métti boo xam ne nii war naa wane ne que en fait li ñu doon def mënutul nekk situation anormale lañ nekk donc mënuñu ko ni def loo xam ne nii loolu la ñu def dans le passé mënutul nekk. donc rupture bi fi nekk nii bu amee état war na xool nag ne nan laa war a mën a relancer économie bi foofu la ñu toll ma supporter offre bi donc entreprise yi ma jàppale leen pour ñu mën a produire naa supporter demande bi ñit ñi am dara seeni poche. wàññi charge yi foofu nag la ñu toll man nee naa état fi mu nekk nii li mu war a njëkk a def mooy fexe ba commande publique mu lancer de grands chantiers dans la commande publique pour que nit ñi. relancer l'économie nit ñi am dara parce que nit ñi li ngeen di mën a maye xaalis mooy nga may leen liggéey. ji nga li ñu yónni ci àll bi nii 69 milliards pour jënd ceeb ak yooyu man newoon naa mais nañu lancer benn grande campagne de pavage des rues jël 100 000 xale. liggéey loolu leen di leen fay 60 000 francs par mois dans le même montant di nga jël 100 000 xale di nga jël 100 000 ménages yoo xam ne nii tous les mois 60 000 dina fa dugg bu du tee ñu liggéey dëkk bi bu ñooñu paree. mais am na ay chantiers yoo xam ne mën na dugg dans le reboisement dans l'agriculture. te pavage bi changer cadre de vie bi. suuf si bañ a wàññi effectivement nga changer cadre de vie bi jox xale yi liggéey parce que loolu mooy li nga xam ne nii moo war a am beneen bi état mën na ne ok tailleur yi naa lancé commande tenue scolaire. donc bu ñu xoolee élèves yi nekk dans le primaire war nañu toll ci peut-être 2 millions ak genn wàll. 3 millions et quelques. 3 millions et quelques dans le public ñi nga xam ne am na ñoom état mën na am ne autorité ci public bi war nañu toll ci 2 millions et demi bu ko nee amee ñaari tenues muy 5 millions de tenues bu ñu lancé commande 5 millions de tenues ci tailleur yi. tailleur yëpp liggéey. mais tailleur yëpp liggéey bu ñu nee ok état naa lancé peut-être 100 000 table banc wala 200 000 table banc même bu fekkee ne sax après am nga looy denc say magasin mais da nga koy denc mais yàquwul mais au moins relancer nga une partie de l'économie pour ñooñu am tuuti xaalis seen poche
am tuuti loo xam ne ni mën nañ ko am comme jumtuwaay mais mu am moteur parce que oto moom bu taxawee il faut nga pousse mu tàkk. mais xam nga la moo tax dañuy xaw a jaaxle ci loolu même boo état amoon volonté def loolu. waaw problème bi ñu wax sànq rek intermédiaire yi xam nga ñu ngi si suuf liggéeyuñ defuñ dara yore seen caabi oto. di wër bureau yi. loolu nag di capter marché yi. di ko détourner état moo la gën a xam ne ji nga bu ñu rationaliser la li ñu woowee commande publique bu ñu ko jaaralee ci yoon Sénégal mën na économiser ay 1000 milliards wala lu ko ëpp paraat parce que en fait budget bi ñu am nii bu fekkee ne ñi war a fay impôt yëpp fay nañu impôt informel parce que en fait sunu budget lu tax mu fragile pression fiscale mooy ñiy fay impôt dafa ndaw 20% yenn pays développé dem na ba ay 40% bu fekkee ne am nañu boobu taux de pression fiscale ñun au Sénégal mais sunu ressource propre nga xam ne li nga xam ne moom lañu moom day egg presque 5000 milliards. loolu bu ñu ko amoon ci budget daanaka nag dañuy daal commencé di noyyi mais fi mu nekk nii boo gisee président di xeex pour ñu bañ a fay dette bi c'est parce que mënatuñoo dem li ñuy war a fay ci dette mënuñu ko fay salaire yi fay charge yi loolu fa la ñu toll fi mu nekk nii affaire bi dafa compliqué dafa grave. pour wàññi ndóol mi il faut ñu créer ay commandes publiques pour nañu mën a liggéey. jigéen ñi ngeen di défendre nekk ci ministère bi ak yu ngeen nekk ak xale yi ñooñu bu fekkee ne tey amoon ay commandes ñu mun a liggéeyloo danañ am koppar. bu ñu amee koppar dugal seen njaboot dépensé bu ñu dépensé économie bi redémarré waat. loolu dinaa ci sawar a tontu Alassane xam nga ndóol mi li muy joxe. mooy ne wax naa sànq defe naa peut-être da nga ma bàyyiwul xel trop révolution Covid ou la crise du 21e xam nga donc crise bi nii. dafa wute crise yi fi jàll yëpp 20e am na crise yu bëri de 73 du pétrole en fait la crise des subprimes aux États-Unis yooyu yëpp d'origine interne la woon bu indi ay dysfonctionnement ci système bi bii lu jógee fële la xam nga lu ma bëgg a junj mooy ne dañu demoon ba jëmmi jamono mu am benn xeex bu am ci ñaari système ñuy wax capitalisme ak socialisme ñu dem ba benn bi ëmb beneen bi c'est-à-dire mbërum mi ñuy wax capitalisme daan bi ñuy wax socialisme ñu ak mu débouché ci libéralisme ñu ne état bi demal toogee nële ñeneen ñooy doxal économie bi. le marché waaw mooy le marché. ñeneen ñooy doxal économie état bi toogee na le sëriñ bi wax na ci lu leer du ma ci dellu si léegi état boobu nag léegi crise bii dafa wane ne am na ay priorité yu nit ñi jëloon nga xam ne loolu moo indi jafe-jafe yi sur le plan sanitaire ñuy wax wàllu kër docteur. jumtuwaay yi ñu waroon am bu ñu ko amoon peut-être jafe-jafe yi duñ ko am. donc mu nécessité crise bi wane ne y a une priorisation à faire des besoins li xam nga Banque mondiale lu ci bëri ak les partenaires au développement du ñu financer yu ci bëri le système de santé du ñu financer lu ci bëri ci éducation or que dem nañu ba xam ne ñaari ci cela yooyu ñooy doxal réew donc léegi priorité yi dafay changer. nga ci mbirum ndóol mi. ci mbirum ndóol mi état bi am na ay jéego yu mu ciy def mais dafa jafe xam nga dafa wax ne li mu wax mooy ñu doxalaat économie bi mooy relance. mais constat bi nañu def ci ndóol mi mooy. constat bi d'accord na. au lieu ñu dimbale nit ñi pour ñu xeex ndóol mi assistance lañ indil. waaw non di la jox xaalis ci laa jox liggéey pour nga mën a jëm ci jafe-jafe bi. may ma tuuti rek ci laa jëm que booy wax relance mooy ne da ngay joxe ay moyens état bi fi mu nekk nii. moyens yi bëriwul. amul moyen. non waxuma amul moyen amul benn état buy wax ne amul moyen kon ñu tëj daal di dem toog am na ay moyens ma ne moyens yi bëriwul te séddale bi dina jafe. mais est-ce que war nañu wàññi train de vie de l'État wàññi ministères yu bëri yi def ay 15 ministères rek xamante Sénégal moom doy na sëkk. Alassane dañuy liggéey Alassane avant ndóol bi wàññi gasoil bi avant ndóol bi di ñëw nga nangul ma ko. waaw
président jël na ay mesures sur ci les dépenses de l'État téléphone ndox ak yooyu yëpp ay milliards la ñu def. mun naa dem lu ëpp loolu. weesu na ko. mooy ne depuis daaw dafa ne kenn du fi jënd oto avant mbas mi. mooy ne kooku bàyyi na xel ne état bi li muy dundee war nañ ko wàññi pour dégager ay moyens yoo xam ne dañ ko war a def ci biir xeexu ndóol mi. xuma waaw gëm nga ne bu ñu génnee ci jafe-jafe yi réew mi dina takkaat maanaam économie dina takkaat. amuñu choix fi mu nekk nii nee nañu sax plan d'investissement bi ñu prévoiroon avant Covid fi nañu ko changé tuddee ko PSE post Covid mooy priorité dafa changé. xam nañu ne en fait ñun ndeke suñu système de santé dañ ko doon bubboo ne baax na mais ndekete dafa joy. njàngale mi ñu ne baax na ndeke dafa joy. économie bi dafa joy fi mu nekk nii toll nañ ci loo xam ne nii xam nañu nekk li ñu doon doxal mënutul nekk il faut ñu soppi doxin nag bu mu nekk ay wax rek. na nekk action yoo xam ne nii dañuy wóor ne bu ñu joxee nit liggéey kenn du naatable ndax kii mën na wala mënul. parce que Sénégal man damay jàpp ne généralement président bu defee diagnostic dama naa oui effectivement gis na problème bi mais bu tànnee nit rek ma ne wax mais attends kii nee na dañu war a tabax de kër bi jëlul maçon mu jël menuisier métallique. mooy loolu problème la affaire politique bi rek. waaw donc loolu problème la man loolu c'est. taf yëngal yi taf yëngal baaxul. il faut ñu bu ñu waree. waaw xam naa dañuy waaj a terminer waaw déet Alassane bul bàyyi moom mu terminer non du attaque. dama bëgg wax rek ne la. dañuy wax dëgg rek attaque la. attaque xam nga oto boo koy poussé te amul essence du daw. waaw d'accord naa loolu. waaw mais oto boo ko poussé te amul essence. pousse mu tàkk yi dañuy bàyyi pousse mu tàkk yi nag. waaw mais na tàkk rek tàkk jot na fi mu nekk nii na tàkk. may si la ma la gërëm di la sant di gërëm Ibrahima Gueye Aïssatou Ndiath ñëw ma jox la place bi léegi nga continuer matinal bi journal bi léegi mu ñëw dans 2 minutes ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñu ngi ak jàmm.